ridwaani wa tamkin wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax di jéggulu kàddu yi. bi may ñëw bi ma nuyoog sëñ Alioune mii toog nañ tuuti ma ne ko ndax wax nga ba noppi wala waxagoo mu ne waxaguma ma ne ko kon alhamdulilah ndax yaakaar naa dinaa ci jariñu. ñu ngi lay ñaanal bu baax Mbakke suñu boroom yàggal la fi lool. di nuyu mboolem ñi teewe jotaay bi di ci jiital sëñ Abdou Aziz Mbakke mi nga xam ni matatuma seere ci moom. defe naa def na ñetti at ci ginnaaw am na bis ma ne ko sëñ bi dafa mel ni maag yow groupe WhatsApp yi ñu bokk bi ma ko xoolee mat na 200 ak lu topp. li may wax nii mat na ñetti at de te yu bari dolliku na ci te bi ma ko xoolee amu ci benn boo xam ne bii du ci sëñ Tuubaa la ak ci yaatalum njàngaleem ak wooma ci ba barki démb bi muy woote lii dañoo jotante mu ne ma sëñ bi daa mel dugal naa la ci benn groupe waaye gisuma la ci ndax léegi ni ma ko paramétré yàgg na sax loolu maanaam faw mu envoyé mu notification mooy soog a dugg ma ne ko kon de war na maa xoolaat sama bopp ndax defe naa tey nga ma mos a dugal ci groupe te dugguma waaye gisuma ko woon nag maa ngi jéglu waaye gisoon naa liggéey bi ak waajtaay yeeg yépp te façon naa ci yéene teew itam loolu wax naa ko muy liggéey bu ama am solo. xam naa du ma guddal sëñ Alioune Mbacké li nga wax damay faral di wax ni langue ak langage dañ koy jaawale te bokkul. langue xëy na mooy aw làkk woo xam ni mën nga ni wolof ni séeréer ni français anglais waaye langage dafa gën a xóot léeg-léeg sax nit di wax ak yow nga ne kon on ne parle pas le même langage moonte amaana français lay wax ngay wax français wala muy wax wolof ngay wax wolof kon langage dafa gën a xóot ba jëm ci li nga wax ci ni mu traduire patience muy conduite consciente ndax patience bu ñu fàtte ni traduction yi ñu am man damay wax lu bari ni dañoo jàpp ni mooy fi liggéey bi war a yem waaye tey sant naa yàlla bu baax ci li mu fi dégg ndax mel na ni jàpp nañ ni kon ab étape la ci liggéey bi waaye c'est pas la fin ndax jàpp ni da ngay traduire téere bi rek yóbbu ko nit ñi xam li nga bëgg a wax te fekk defoo ci liggéey bi ci sëñ bii def muy contextualiser ko wut ay waat yoo xam ni ña ngay waxal ñoom yooyee danañ ko xam loolu yaakaar naa ni ci liggéey bi la bokk yaakaar naa sax mooy dëgg-dëgg liggéey bi kon ñu ngi sant bu baax ci loolu. li nga wax sànq nag bi ngay contextualiser wax ni buzz ak clic ak yu demee noonu Amin Malouf bindkat la dafa doon wax ni quand les gens s'agglutinent autour d'une idée je me méfie ou je m'en détourne la vérité est sûrement ailleurs. xëy na mën na am li mu wax ça se vérifie pas toujours waaye léeg-léeg lu ëpp ci li sunu classe gii di yittewoo di ci sonn di ko teg ca kaw daanaka day wuteeg li am solo dëgg-dëgg. waaw kon sëñ bi nag mel na ni jëfam jàngale na ni lu mën a doon na nga ca seet la la war nga def ko waaw na nga wër la la war ba xam ko def ko kon ñu ngi sant bu baax. lu jëm ci Favocab nag man kenn laa ci mbooloo mi li ko tax a jóg rek lu mel nii la li may ànd maag sëñ Abdou Aziz fu nekk di ci liggéey mu ma ciy woo ma di ko ci sant bu baax ndax fu nekk fu bari ànd nañ fa waaye yaatal njàngalim sëriñ bi rek mu ciy sonn coono boo xam ne lim ci li ma koy firee man moo ma ko waxal boppam moo ne ma man sëñ Tuubaa mooy sama employeur waaw. jamono am nay jamono ca ginnaaw a ginnaaw doon na liggéey wala ñu di ko muy mel ni ñu di ko fay ak muy liggéey ak di xëy di wàcc waaye moo ma waxal boppam ni man Sëñ Tuubaa mooy sama employeur kon ci lay xëy di ci gont muy ñu seetlu ni réew yi yu bari da nga fay nekk dem ca bare bi xam-xam ya doo fa fekk téere Sëñ Tuubaa ci ba ci réewi arab yi loolu lu yéeme la ndax Sëñ Tuubaa ci arab la bind waaye bari na bara bi xam-xam yooyu dem ci arab ñu bind ci arab nga xam ne arab la ñuy jëfandikoo daanaka doo fa fekk téereb sëñ bi wala boog xëy na tàmbali naa soppeeku léegi waaye yaakaar naa ni des na
ñu ni nag kon li ñu war a def mooy am na ñuy bind ñu bari ci yoon wi waaye ñu ci bari tayal nañ ngir bu ñu bindee amaana duñ ko mën a móol wala bu ñu ko móolee du yaatu ndax ñaar yooyu dafa war a ànd ñu mën koo segg ba noppi ñett la ñu segg ko ba noppi xam ndax lu wér la móol ko génne ko yaatal ko yaakaar naa su fekkee segg nañ ko génne ko te yaatuwul it njariñ li mën naa limité su yaatoo te wérut yaakaar naa ay catastrophe lay gën a jur kon ñu ni FAVOCAP day taxawal mbooloo moo xam ni fond boo xam ni ay nit ñoo koy alimenté nangami weer yu ne ñu joxe nangami junni ku ne loolu mooy constituer fonds FAVOCAP fonds d'appui pour la vulgarisation des œuvres de Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ni yamuñu ci rek financer ay éditions waaye dafa am ay commission scientifique yoo xam ni am na français arabe ak anglais kon mel na ni dégg naa fi ni kon warees naa yokk yeneen commission scientifique kon ñu ngi ciy woo ñëpp ndax làkk yi sëñ Abdou Aziz wax muy fukki làkk yooyu defe naa su ma jumul ragal naa ni warees na cee am kon ay commission ak ay taxawaay waaye ñun téere yi njëkk a génnee arabe moo ci dominé ndax sëñ Saliou Salaam min ajli i'adati xaraaitil muridiyya moom lañ njëkk a génne bu yàggul ñu ngi woon fii ci salle bii la yaakaar naa di def dédicace bi ci version française bi te arabe lañ ko njëkk a génne teg ci téereb sëñ Cheikh Ndiaye boo xam ni thèse la bu mu defoon ci Libye maa ngi ko naan yow at mi nga ni moom nga def thèse bi booba Libye jaxasoo na lool dafa naa ay 2015 xaw ma la wax waaye téere bu am solo ak téereb sëñ Sam Bousso bu muy wax ci les institutions mourides moom it arabe la kon ñeenti téere yi ñu génn ñetti yépp arabe la benn mooy français anglais am na luñ ci jot waaye taxut mu mën a génn ndax wér gi des na ak segg gi kon programme yaatal bi man yàppar naa fi mu dugganteeg liggéey boobu mooy FAVOCAP dafa opérationnel maanaam dañoo seet ab jafe-jafe rek ñu jóg ci wutal ko saafara de manière opérationnelle ndax bu téere yi xësee génn dañ ciy jël ab lim wërale ko ci barabi xam-xam yi nekk ci àdduna bi à nos frais ndax buy génn auteur bi di joxe benn dërëm bu génnee ñu jox ko ci ab lim mu def ko nu ko soob la ca topp ñu wërale ko nag ci commission distribution bi nga xam ne ak vulgarisation nga xam ne ñoom ñooy liggéey boobu kon am na commission scientifique boo xam ne ñetti comité ngi ci biir ñetti langue am na commission finance am na commission communication am na commission vulgarisation ak secrétariat bi nga xam ni moom mooy animé liggéey bi duggante gi mooy yaakaar naa téere bi man bi ma sëñ Abdou Aziz waxee ba ma ko yëgee dama ko ni lii FAVOCAP waroon na ko mën a génne ndax ñu ngi doon waxtaan ci génne Masalikul Jinaan ci français sëñ Cheikh Fatma mi yaakaar naa doon nañ ci jokkoo waaye yeneen langue yi it bëggoon nañ ko ndax dañ ni mbindum sëriñ bi ak li ñu bind ci sëñ bi mbindum sëñ bi moom wér na ak wérul loolu kenn du ko wax li ñu bind ci sëñ bi la ñuy xool waaye bu ñu ko traduire danañ xool kon traduction bi ndax dëppoo na ndax contextualisation bi ngay wax ndax am na ci am déet ngir ñu mën koo génnee kon yaakaar naa ni fi yaatal di taxawee mooy vision globale bi mu am ak conceptualisation bi ak gis-gis bu sori bi nga xam ne sëñ Abdou Aziz yàgg na koo am ci lii bu duggantee ak aspect financier bi nga xam ne am na ci FAVOCAP ak déjà réseau bi nga xam ne am nañ ko réseau de distribution au niveau mondial bi nga xam ne am nañ ko ci langue yi ñu jot a génne yaakaar naa ne bu ñu ci jàppalantee liggéey bi dana gën a yaatu loolu daal laa ni woon dinaa ko indi ci waxtaan wi xam naa ni comme mënumaa wax xam-xam ma ni kon naa wax ci xam-xam ngir barkeeloo ko ci jataay bi di sant bu baax a baax mboolem ñi fi jël kàddu di jégglu bu baax ci guddee gi wassalaamu aleykum wa rahmatullah